beaucoup.
Encore une fois, merci beaucoup à l'international Khadim Jower. Khadim Jower, l'international de Radio Petit, merci d'être venu. Ma famille est là ce soir. La famille est là ce soir. Madame Gaye Zainab, Baye Abdou Aziz Junior, Yaye Abdou Aziz, Yaye Latifa, ça c'est ma famille. Ma femme, ma belle femme. Elle est là avec toute sa famille ce soir. Ngagne sa femme jërëjëf ana ngañ ma ngañ maa ngi bëgg Zainab Muslim Babacar Sy Yaye Abdou Aziz Junior Yaye Fatifa Zainab Muslim Babacar Sy Yaye Abdou Aziz Junior Yaye Latifa ay dégg la dam dama bëccum lii madame Gueye bëccum li su neexee day ci bangi waa
Yaay
Merci beaucoup à tous les bacheliers. Alors encore une fois, merci beaucoup à toutes les bachelières. Va bene. Va bene. Papa Cham, amoo bac de jàngoo.
masa minal bashangeri wawa masa minal Khadim Jawel wawa Khadim Jawel Khadim shirikin majaa masa minal bashangeri wawa jërëjëf ah les Maliens toi tu es Malien ça c'est un cadeau pour moi pour mon père moom ma nga ndox ma ah yàlla baax na kon ma takk ko rek te yàlla Cheikh Niang ok merci beaucoup ci yàlla Cheikh Niang am c'est les Maliens qui ont donné ouais nee na ma pour ton père jox na ma ñaari lam de père moom takk lam wees na ko moom xaw ma lu ñuy wax mais takk lam moom wees na ci père xaaral ma xool peeru gàlle bi bul daw ci peer yi nga bokk kaay bul daw ci peer yi nga bokk kaay tumaani li tax gars yi su ma nee père rek ñëpp reculer mais il faut ma may kilifa man il faut ma may kilifa Amady nee na moo topp ci Papis kon mbaa ñu jox ko père Papis ok kon père téel ok
Grand Yoff mu mëri man c'est ça le tout bébé oh góor bokk bien Brunadio bokk bien Maro King Salim Grand Yoff doom su baaxee di bëgg yaayam gi nee naa la lool nga baax sa yaay dëgg daan yaa ngi ci ki doom bu góor di bëgg yaayam doom di bëgg yaayam soxna maam bu sama kontaan doom su ma di baax di bëgg yaayam borom Grand Yoff xale maanaam xale xaalis yàlla bu la cat dugg doom su tere dee yaay xale bu bëri manaa la xale boobu personnalité man bëgg naa li ngay def neex na ma j'aime bien tera ngay àdduna bët oxo li neex soxna ma bu soro ñuy woowee sa yaay bokk bien Brunadio bokk bien Maro borom Grand Yoff ki sama wala ki sañu sama rakk jeegi billaay sama rakk jeegi am nga mama xale baa ngi ci 3 xale baa ngi ci 3 sama rakk jeegi ki sañu borom Grand Yoff somulo ya bëgg sa yaay booy
Let's go!
ya mío no veo más. Con bien la ve, allá. Robert, to tell you. Jagged different. Jagged different. Ma maman que j'aime trop. I love you, maman. Ouais, content na ouais mon aswa. Mais Zena va ngil touch fio. Menas, Zena va ngil touch fio. Mom Daya FM fii la ne fii Munas moom fii la ne fii dafa xeere aka xeere xale bu xeere la ne moom koŋ bii suma Ibu bisuma ah glace kuma xaañ li ay dara jaxate laa toj na réew mi waaw doomi yaay ma jarama ay da januti jaxate laa toj na réew mi waaw doomi yaay borom bari muna sekma yaay Cheikh wona sama doomi yaay muna sek yaay wali muna sekma jagatala jagatala doomi yaay wo gor ko ma sek jagal sama yaay ko
Amar Yacine dama bëgg ku sa xol nekk rek nga tàccu sa ñaari loxo ci barkeb Sëriñ Saliou lu waay di jàng na mokk ni l'art dafa am médiocre am passable am mais tu es le meilleur. Tu es le meilleur de sa génération. En 2012 dama génne album nga ñëw sama soirée ma tee CD bi di ko jaay yaa njëkk a yëg ci kaw scène bi Boana boobu moom moo propulsé sur la scène musicale nit nag lu mu def mu jëkk ko doo ko bàyyi ku ma tàccul sama doom ci yàlla na la Serigne Saliou tàccu ba àjjana baax nga gore nga yaru nga ama la bëgg bërus la ñaan ci sa bàyyee ko tëgg def ci album booy ci Kiné Diouf jaaga rendre la ci hommage kon nag waa ni doxalal ba kenn laal la ma ne ku ma tàccu sama papa ji yàlla na la yàlla tàccu muy man Wally Ballago Seck ba ñu ci gën a ndaw artistes yëpp ci moom la ñu jaar vraiment Diallo Jerry maa ngi lay gërëm maa ngi lay sant xaw ma lu nekk fii ci nombre de CD mais lii moom Ramadane jënd na ko may ko sa pays ah bu luy weesoo tey fii daa bëri ndaan dafa ala daw mais dëgg la Abdallah sama rakk sama xarit faw nga jàpp ci la mère sama yaay mun a sekk na nga ci jàpp dëgg la madame Gaye ngi ne ci kaw Zeynab Toumani Ndiaye mooy Sénégal waaw loolu yàlla dogal da ngeen ci jàpp da ngeen ci jàpp da ngeen mën Mame Baye Cheikh jërëjëf mën nañ ko way doon xale bi may dundal ay bay ba fi muy jàngal buy dox di daagu ci koñ day daal di may ci sama xol Chafi mooy na ci la génne ci xel yàlla ko saati baby dama nangu ci yaa lii mooy naturel bu leen di jéem a wàññi yaa li ma gën a neex ci moom mu yëri élégance avec élégance qui mooy sama sutura waaw waaw baby dama nangu yaa mata jama ma fati Ibrahima li mooy naturel li mooy naturel bu leen di jéem a wàññi sama doom ma def ci yàlla doom mu def na taxaw nga ma mama ma daja mama Fatou Ibrahima Ibrahima Ibrahima
dëggal Mbacke Ndiaye Mbacke Ndiaye baam moo na baay waaw sama nak jee aji gas mooy sa yaay aji gas mooy sa yaay
Pidiwa Bidaw yaa ngay samba yaay Samsung xama mama Jay talam tagal ko du jaay Ramadan ya laji du jaay Jay talam tagal ko du Ramadan ya laji du jaay ci beneen moo dee babis baytil ma jigéen boor ak ale ma jigéen boor ña sa sek ma jigéen boor kew yaay ñekk njaay muy dee mama Doch die da ci con me Si doch die da ci con me dal man suda li may ci sama Shafir mooy naturel la génne ci xaar yàlla sa baby dama dama ci Joma Fall c'est toi lay defal Medina xaritu day Fatou Fall Balago jërëjëf ci ah ouais c'est la famille Melissa Boubacar ak Delphine jërëjëf oh góor ah morceau bi maa ngi koy may Yacine Tall borom Amérique ah jiral morceau bi yaa ko moom Yacine Tall bu Papa Thione
tukulóor ku la ñee bis na fi ma kulóor dégg wër si oh yu si dégg sax bajo dégg wër si bijou yu si dégg sax dégg wër si oh yu si dégg sax yaa ngi fay yu fi jëng sal yu fi jëng sal Ousmane Thiam jëng ma si la Ousmane Thiam yu fi jëng sal Tumani Njaay yaa ngi fete muy neex ba ne mol agate ade yow daan sama mol man na bon dina bi kumbel rahma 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 tout waxum bàyyi ñëw na ma bàyyi yóbbaale ko du ma def loolu du ma def loolu barki yàlla ñëw yóbbul kii barki Sëriñ Tuubaa suur naa ay waay bàyyi ma ay waay
gis woo gën na ni mel ni ñoom mbada at seen woo gën na ma woo ni ñoom I should be go happy birthday I should be go happy birthday Melissa sunu doom la Melissa sunu doom la Melissa defi bàcc bi Baba Diop mooy sa baay non non Abdana sama rakk yee Abdana Abdana sama rakk yee Abdala mbokk bi maana bey Abdala personnalité Abdala
tukulóor ku ne jëmee du mooy sa maam mar ci ma jigéen boor Ali ma jigéen boor mooy sa maam Melissa ci guma mi ci Magu Njaay ndax ku dégeen bay la ilaha illallah sama doom bi jaara baawo maa ngi koy seen guma mi ci Magu Njaay ci dere nga tubaay nelaw Mato Njaay jigéen ju mën góor Njaay guma mi ci Magu Njaay la ko jot dégeen bay ma dégeen bay Koko Mbay jamais sa baay Koko fanay sa baay Koko Mbay sama jarbaat mbokk bi ay sali may woo Koko du mooy baay sali may sax Koko Mbay mar du mooy baay wooye Mamet may faraj baayam Bisco mooy yaay Bisco li mu bëggal ma anda ñoo leen jaay ci tukulóor ku ne jëmee du mooy sa maam ma jigéen boor Ali ma jigéen boor sa maam non waaw seexay sa maam non logoy doom sa maam wuy dale waaw day wuri ba sa maam dele papa ju sa maam kontaan na mar nga ni man bég naa Zeynab kontaan na bilaay bég naa Staso kontaan na ci Shifir bég naa yak ñi nga àndal jërëjëf xabar na fa sek jërëjëf nel ma Vivian jërëjëf tala borom Bambilor yaayu Zeyna Talla nel Bambilor jërëjëf tala borom Bambilor yaay Zeyna tala Bambilor kontaan na mar nga ni ci bilaay kontaan na mar nga ni dëgg kontaan na tala Bambilor waa góor Melissa kontaan na waa góor ala Bambilor Melissa kontaan na la ca jot dégeen bay jot ma dégeen bay mar wel dëgg kontaan na ci kon ma dëjë Melissa kontaan na Bibisa ci sama doom yi kontaan na waa góor xabar fal Saliou Faye kontaan na xabar fal jël fi du mooy sa yaay doomu yaayu Bafa Fal jël fi du mooy sa yaay ci kontaan na Melissa kontaan na Abu Bey tëjee sama doom yi kontaan na la ca jot dégeen bay jot ma dégeen bay nga ni Mbay si jaay kontaan na adi jiitu mooy sa yaay naaru Mama Jot naaru ki ne Diouf mar nga ni Mbay si day ma doxandoo yow doxal dëgg kontaan na cey bisu jagana chéri manem siri yaasin sa la ca jot dégeen bay jot ma dégeen bay nga ni chéri manem siri yaasin sa de waaw séeri soxna nga ni kontaan na bàyyi nee la bàyyi moom bi waa nga ni kontaan na la ca jot dégeen bay nga ni mar kontaan na mar yaa ngi dem te ñëw kontaan na soo dellu seen bu gën fee neex mar Zeynab kontaan na mar yaa ngi dem te ñëw kontaan na naaru Mama Jot naaru ki ne Diouf nga ni la ca jot dégeen bay jot ma dégeen bay mar nga ni ma jël ma jigéen boor Ali ma jigéen boor mar nga ni Mbay si jaay kontaan na tukulóor ku ne jëmee du mooy sa maam mar nga ni kontaan na seen bës Dakar bës adduna Bachir kontaan na Sénégal bës kii la koy mar nga ni adduna Bachir kontaan na mar nga ni
Thank you.